وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambia fépp fuñ mën a nekk ci àddina bi di leen wax asalaamaaleykum di jël nuyoo bi di ci jiital His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm di ñaanal réew mi jàmm di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaanal képp koo xam ne waxtu wi mu ngi la fekk ci lopitaan yal na la yàlla may wér ba nga delluwaat ci sa biiri njaboot di ñaanal képp koo xam ne caabeeng la féetee gannaaw yal na la yàlla teggil nattu bi ba nga delluwaat ci sa biiri njaboot di ñaanal képp koo xam ne waaye dawlu nga di ci jiital suma pa Alhaji Moustapha Mbub di ko ñaanal yàlla fam nekk yal na ko fa yàlla defal jàmm mu gënal ko fii mu jógee ak képp kum fa fekka ak ñi ko fa fekka di ñaanal suma yaay Ajaratu Ndey Yaasin Njaay mi nga xam ne moo fi desani yal na ko fi yàlla yàggal lool mu gunge njaboot ji ba ci kanam ànd ak wér di nuyu suma ñaari ustaas yi ñu àndal di ustaas Moro Kanaji ustaas Moustapha Salla di ñaari ustaas yoo xam ne macha allah ku ci nekk kilifa diine nga kilifa daara nga sëriñi daara nga ñu fas yéene waxtaan nag ànd taxawu daara maa ñu ma ko dee def ma di leen bàyyi ñoom tamit ñu nuyoo. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala ñu julli waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di nuyu sunu mbokk mi nga xam ne moom lañu àndal jotaay bi di al ustaaz Moro Kanaji di nuyu sunu jigéen soxna Ami di nuyu ñi nga xam ne it ñoo ànd ak ñun di ñu seetaan ci jotaayu ànd taxaw daara di ñaan sunu borom ñi nga xam ne ñëpp ñuy ànd ak ñun ci support yeeg ñaan yi yàlla na yàlla nangu seeni ñaan te boole ñu jàmmal waaye naka noonu la ñu nuyoo kilifa diine kilifa aada yëpp di ñaan yàlla jàmm ci réew mi ak sutura ak tiraanga ñu nekk ci xar-xar suñu borom teg ci xar-xar yi ñu nekk ci kaso yi suñu borom génne leen delloo leen ci seen njaboot ñi feebar yàlla may leen ak wér yàlla saxal jàmm ak sutura incha allah ñoo ngi nuyu ñëpp incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf oustaz Moustapha kaddu yi rafet na ñu ngi laa fay bu baax a baax a baax ñu dal di jox oustaz Moro Kanaji mu dal di nuyoo si kàllaamay Manding bisimilah oustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbe ala tentu la subhanahu wa ta'ala atame muman soti men jarta ka tentu ala nemol kan ay menke ndol kila mantoliye o kola fanan be kiso dan na bulu ka jidin na sabu nyima annabiyo mo kam menketa muhammad anala bundunkelu anala saybolo ani momo e no mani nya barola fajanning alkam la lon sini no botaje mbe kafnyo ma kontonna al ustaz Moustapha Salla mbe sohna Amina fanan kontonna ni membe dendim programme o nyina yo atelamu al insan foundation na nyaton koti insan foundation na programme wala nyinti wala ka nyo hakilo blandi dina ko wala ka nyo kacandi nyen kamma ka lo dara la ko wala na fanka dal leral o ko la fanan mbe banko nyaton ko kontonna ani ala dokulal be mbe dina nyaton kol kontonna mbe dina alfal mbe alfal fanan be kontonna momo tolani momo kontolani momo taradlala mbe ala dan na fanan subhanahu wa ta'ala programme o nyi fasa ke asake mbe na fati dunya jani alkamlolun sini e kumol mel fanan be falaje sake anyi ma moy lati ngaka anyi ma fanan baralati wa sallallahu wa sallim ala nabiyina muhammad baraka baake oustaz Moro ñu ngi laa fay bu baax tey nag ñu ngi indi topic yi al insaan suratul insaan
ba tey rek ànd taxaw daara ak Al Insaan Foundation ñoom ñoo leen a amal waxtaan wi di ànd taxaw daara ak jamono tey nag ñuy fas yéene waxtaanee suratul insaan parce que ñëpp xam nañ ne foundation bi moo nekk Al Insaan moo tax tey nag ñu bëgg a waxtaanee suura bi ak li ci yàlla wax ndimbal li ci yàlla wax dimbalante ci yàlla wax nga xam ne ñun waa Al Insaan Foundation moom lañ taxawee di ci liggéey di gërëm nag képp koo xam ne biñ commencé ba tey yaa ngi àndaa ñun ci liggéey bi ñi nga xam ne tàyyiwuñ yoxewuñ delluwuñ ci gannaaw ci benn boor ñu ngi leen a gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla bépp yiw boo xam ne yàlla nangul nañu ko yal nañu ko yàlla séddale ñun ñëpp ak ñoom ndax wax dëgg yàlla liggéey bi jafe na jafewut waaye nag am na ñoo xam ne biñ téyee ba tey bàyyiwuñ lépp loo xam ne ñu ngi ko cee ut muy yàlla lañ ci soxla ngir mandeem yal nañu ko yàlla boole ñun ñëpp yal nañu ko yàlla defal mu egg foo xam ne sax dina ko weesu suñ njorta ndax dara ñoruñu lu dul rek luñ suñ borom sante rek ngir mande yàlla rek a tax ñu taxawal lii kon yal nañ ko ci am incha allah léegi nag tey ñu ngi dugg ci suratul insaan oustaz lii yàlla wax ci suratul insaan ñu daldi ci xuus tuuti nit ñi xam lan mooy njëriñi dimbale xam lan mooy njëriñi jàppalante ak li tax ñu taxawal foundation bi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah allahuma salli ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain soxna Ami dellu siwaat nañ comme niñ ko waxee ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee taxaw daara nga xam ne Al Insaan Foundation moo koy taxaw semaine bi passé rek ànd nañu ak yéen ci li nga xam ne yàlla jot na ko fi wàccee ñi dem ci ay daara lu dem ci juróom-ñaari daara seeti leen as tuut suñu am ñi dimbale leen ko jàppale leen ko kon loolu taxawaay yi la ñi ci sant yàlla bu baax a baax a baax a baax waaye di ci sant yéen ñi nga xam ne yéen ñi ànd ak ñun di yëkkati seen as tuut di ci dugal ba li nga xam ne am nañ mébét waaye doole ji àggut foofu noonu yéen ngeen fexe bañ mën a def loolu alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax waaye di leen sant ci loolu di leen gërëm di leen ñaan ngeen gën a jàpp incha allah comme ni ñu ko waxee nag al insaan suñu borom subhanahu wa taala dafa am saar woo xam ne ci alquranul karim dafa ko tuddee suratul insaan muy saaru doomu aadama ku dee doomu aadama nag doomu aadama war na laajte moom mooy kan kon saar la woo xam ne day xàllal nit yoon wi mu war a jaan yoon wi mu war a jaar wax ko dëgg-dëgg moom nit mooy kan al insaan mooy kan dëgg-dëgg wax ko lan mooy cosaanam lan moo tax yàlla bind ko waaye fan la war a jëm ëllëg loolu yëpp saar bi dafa la koy jàngal yaay kan yow doomu aadama lu tax yàlla bind la saar bi dafa la koy jàngal waaye boo génnee àdduna fan nga jëm saar bi daf la koy wax loolu lépp day àgg ci wala boog day dellu ci nit ki li muy yëf ci àdduna lu baax la wala naka safaan borom bi ne hal ata ala insani hiinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura xanaa doomu aadama dellool xelam ci gannaaw bu yàgg rek nga xam ne nekkuloon dara ci gannaaw doomu aadama amuloo nit am na jamono doomu aadama amul ba ci yàgg rek doomu aadama daal di taxaw ne cëpp nag àdduna yàlla indi ko mu doon nit ku mat ku rafet léeg-léeg nit ñi di ko day di ko jaay naan ko yaa rafet sa mbaxane mee rafet sa yére bi rafet léeg-léeg muy jéem a fuggali ko nag su boobaa doomu aadama day dellu siwaat xamaat mooy kan lam yakun shay'an madhkura amoo woon yow da nga doon koo xamante nii doomu aadama is not exist ci jamono boobu waaye yàlla def ci mbaaxam ak kàttanam ak xikmaam mu bind ko def ko mu doon koo xam ne mooy kuutalam ci kaw suuf waaye wax ko nag li ñu ko bindee mooy inna xalaqna al insana min nutfa yàlla ne man maa bind yàlla man doomu aadama bind ko ci lan toq ma niiw am sajil nabtali kon loolu dafa lay jox doomu aadama néew doole goo xam ne néew na ko doole xam nga léeg-léeg nit fuy nag nit dafa gaaw a fuy de yàlla da nga ñëw ci àddina rek am na lu yàlla jox rek ñu ne la yaa yor doole ji rek nga commencé funkali ko
waaye ba fàttali ko ne man ci toq ma nii laa jógee yàlla moom la koy mu ñu koy fàttali de min nutfatin amsaajin nabtali fa jaalnaahu samian basira ci toq ma nii boobu yàlla defal la ci ngay dégg di gis am xel di dox di mën a wax extra yàlla tegal nag ci sa kanam kon loolu mooy sa cosaan toq ma nii yàlla tegal nag ci sa kanam benn ñaari yoon inna hadaynaahu sabila ñaari yoon yoo xam ne bii moo jëm aljana ëllëg bii moo jëm sawara ëllëg yaay tànn nag imma shakiran wa imma kafuran bu la neexee yow doomu aadama parce que yàlla bi mu lépp bi ne def la doomu aadama ba noppi daf la jox xel nga mën a décider daal sa bopp nekkul koo xam ne dañ koy bàyyi foos mel ni malaaka dañ ko régler mu doon koo xamante automatiquement moom day def la yàlla bëgg ñoom laa yaasuuna Allah amuñu xelum mbir taxaw na ñu ne nañ seet déedéet ñoom yàlla noonu la leen bindee waaye doomu aadama nag yàlla daf ko terale loo xam ne lu bëri ci mbindee fi yàlla joxal leen mu di xel lu bëri ci mbindee fi amuñ xel liñ leen def loolu lañ xam tey maag bi amul xel liñ ko programmé donc la mën a def soo programmé muy jël wax bi dana jël su la neexee nga fay ko amul ci choix amul choice table bi amul choice taax bi tiim ñi amul choice caméra yi amul choice lu ñuy def ñun doomu aadama ci suñu xel ñoo koy defee waaye yàlla nag jël doomu aadama ne ko yow dama lay jox xel nga am choice bu la neexee nga tànn kon imma shakiran bu la neexee nga tànn yoonu sant yàlla ci li la yàlla defal nga xam ne mooy yoonu jëm aljana xéewale nga delloo ko yàlla delloowaat ko ci jaami yàlla yi wa imma kafaran bu la neexee it nga beew weddi yàlla tànn yoon wi nga xam ne sawar la jëm wala aadu billah kon loolu mooy ñaari yoon yi nga xam ne moo nekk ci kanamu doomu aadama kon ñu teggum foofu suñu baaraam incha allah dinañ dellu si wax. incha allah oustaz waxtaan wi am na solo lool ndax doomi aadama rek la yàlla jox freedom bu mu joxut kenn toujours dama dee wax ne dangaa xool xar yi ak mala yi amuñ cooy ci seen bopp te ñoom it i borom yi njaboot lañ comme ñun waaye yàlla teralee ñu leen bu la neexee jël rey def lu la neex kon ñun doomi aadama amuñ fay suñ borom aca oustaz Moro ma bàyyi la yow it nga développe si kàllaamay màndi. alhamdulillahi rabbil alamin soxna Amina a barka bake la bundame yamate mbe Moustapha fanan tentula bake ala kuma kan ken dol kan ay men fo alhamdulillahi rabbil alamin al insan bundal mu me alon ko akumata bake bawo fan karaŋo be je aniŋ falloŋo kanto hadamadiŋo niŋ ye mu al insanu wo lemu hadamadiŋo ti yo arabu kaŋo to feŋo me ye a loŋ ko a ka ñina baake i ka wo le to la insan wala ne ko bawo hadamadiŋo mu ñina la le ti wala ne ye a to la al insan bawo hadamadiŋo mu ñina la le ti a ka ñina la waato waata ñiŋ beteyaata baake pour ka bunda ñiŋ ka ñoo hakkiloo bulandi ñiŋ kam ma ñinata kuwol mel la isaje sina bulan kono yo no bota je fana ni aje ala ye soro tombon ay soro hadamadiŋo ñi toñin tombon al insan ay soro to lala yo wo fana yayi tandilo ko ala ye hadamadiŋo kanule ay hadamadiŋo buña baake ba alquran o soro lata fewo fen tola dro alon ko ala la fem buñaariŋo lo yo woton tol hadamadiŋolu ñantam fam buñalal wa fi anfusikum afala tubsiruna ñantam fan karanna la ngam fal lon tol mu jamañolete sotul insan ñi a falo dulato ala ye hadamadiŋo karanda la aslol la ibata la aslo men bala wala mum bemba adam alayhi salatu wassalam ako hal ata ala al insani hinum min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura ala ko famanna hadamadiŋo kam baŋ jaman la a tara hadamadiŋo mantara a faŋ kalama a mantara booriŋ a faŋ kalama a mantara sotoriŋ loŋ naale ye a fo ko mbemba adama a banku jarama le tarata ala ya santo a banku jarama be laara waato ala ma dada folo
yo dafeŋol mel be saŋo santo ka tambiŋal kabiriŋ ala pareta ka dada ala naata bondi wo banko ñina to a ye dada keta adamati atem be mba adama alayhi salatu wassalam a ye je ko atemu dafen nete aniŋ feŋ maŋ mulu ye a saŋo santo bawo malayikol bi je le dafeŋ kotoŋol bi je maŋ men loŋ bawo ala la dafeŋol siyata motewol bee loŋ noo la yo bari a je ko atemu kilin neti ala la dafeŋol kono saŋo santo ala naata opéré a kara kese labaŋo to a ye ala musoo daaje walla mun naa hawati a naata futuwo ñiñandi tema sayin adama fana ye je ko saa ye kiide fata ñoo soto bemba adama saa ye kiide fata ñoo soto walla ma ala nomo ñooti mbe baama walla mun naa hawati sayin a naata diŋol sotondi tema sayin ka bo adama la dadaaroo to adama wo bota bankol to yo bari kabiriŋ adama la dadaaroo bota je aniŋ nahawa la dadaaroo ay adam nahawa bonde adama bala saayiŋ ñiŋ dool hadamadiŋol mel bee be soto la saayiŋ i be soto la mu ne la walla mu futuwo to walla mu mani jiyo ti mani jiyo me ye a loŋ ko a be bola keele bala a ye bo musoo fanaŋ bala ala ye mani jiyo ñinta a ye mix a ye diŋol sotondi je keelu to a ye diŋol sotondi je musool to ala ka wol fo hadamadiŋo ko inna khalaqna al insana min nutfatin amsajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira ala ko atela mu man soti ala waro na la sembo kan anala wirkinteya kan atela ye hadama dungu dada kabo mani jiyoto mani jiyo me yalon ka bota keni musol bala mix wo kola fana anata moyirlan tuloke ka bondi wo mani jiyol bala anin jerlanya woto hadama dungu ni yalon ita bota dame yalo mu menti e ñante fallon nalde ye fam buña e kane fan cika e kane fam fisandi molti kantum bibi lalo mani jiyo na mata momola den goldro bitala eta ko mbemba adama na aslo bota membala wala mu bankote ni banko bi ya fay mokan ni me ke ko ase kelende fana sembo mo fana menode banna e no ase kelende andi mbota nyula bal mbemba adama o bota bankol bala mbemba adama la dada ko la ndol mel be sotota adama dol mel be sotota futu wala silo la wala mo jiyo men ka bo ke bala ka bo muso bal woto hadama dum sotota nyina bal sayta hadama dimo e nyanta mun kala ala le ita sotondo ko la aye bondi fengol bala men yalon ko abe nyamburi anate ke fenti me yalon ko ni hadama dingo lota ya hadama din sawroji be kabrin duma fasando mobe ñi ñaari aketa aketa musote al halo bete ada be lo kuring isa ñabo afe isa warande ya buña woto hadama dingo wo ala fontol ñanta ñina la wala ba hani mañana ñina la wala na ala na rafo fatabarakallahu ahsanul khaliqin ako man sola barako be jidere atame mu dadar lal be betayar mat woto nin kuma be nyama hadama dum ni sotul insan nyim kuma ta ba hadama dum nyante fankaran na ye fankaran soro nyin kono yalo ita mu jamalati nyin kam may salo be men kala mo kana fa wara mo kana fan si so konkon hadama dum damalati men kuma ta hadama dum bala wala na nim mo fata imagine na aslo bata damen ka dinko sin ka blaje because mbota wolta bankoto kandu momo ni lota ni mbemba adama sembo warta ifati momo ni fama lota ifame ye wulu mbemba adama lota wol sembo warta itela ko to ifati wala na nimmo fata do ka dinko sin ya sare je imagine sina muru ke bankoto ko tan ko ala afa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra woto ñina mo kuma kan demande mati be même fay la programme ko no kuma do be ñata jërëjëf oustaz baraka baake waxtaan wi am na solo sóora la boo xam ne mu ngi wone doomi aadama ni mu ñàkkee solo di wone ne doomi aadama yàllaa ngee wax ne jël leen ci li ma leen jox ngeen joxal ma ñi nga xam ne joxuma leen te it bu leen ci sax séntu jërëjëf loolu tamit di part bu am solo di ba tax na ñun dañ jël chapter 8 and 9 bi def ko muy Al Insan Foundation léegi nag ñu bëggoon
pour ngeen gën ñoo waxtaanal ci loolu nga xam ne yàlla wax na ko ne man maa leen jox jël leen ci li ma leen jox ngeen joxal ma ñi nga xam ne joxuma leen ba pare yàllaa ngi wax ñi nga xam ne ñu ngee joxe comme ni ngeen ko waxee rek seen fay muy fay yu neex yoo xam ne soo ko riidee sax doo bëgg a lu dul for ne xaatee maa dem ca fay ba léegi sax ngir neex gim neex léegi nag ma ne nag ma bàyyi leen ngeen ñëw foofu ci fi yàlla waxee ne jox jël leen ci li ma leen jox ngeen joxal ma suma jirim yi joxal ma suma faxiir yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla ak fay bi ba tey ñu ñëw ci 397 0794 397 0794 di leen fàttali rek ñi nga xamante ne nii yàlla def na ñu nekk am xoli joxe ñu jàppa ci joxe parce que ñu ngi repeat nombre si rek pour jàppalante daara yi especially daara yi nga xam ne amuñu ndox lii fii sabilillah lu ci waaye def sa bopp nga ko defal parce que ndox saraxatul jaariya la kon doog ñu ngi ñaxtu rek di ko waxaat 397 0794 bàyyiwuñ ku nekk Gambia bàyyiwuñ ku nekk abroad Al Insan Foundation daal mu ngi nii fas ina àndaa yéen waaye ñu ngi ñaax di ñaan Wave number baa ngi noonu pour ngeen jàpp ci bu baax a baax ñu mun a taxaw daara yi mun a taxaw dimbalanteeg néew di doole yi incha allah tey tamit nag dañ am fu ñoo génn Al Insan Foundation la boo xam ne boo ci defee sa xaalis yow pertuloo ko incha allah di nga ci am yiw bu baax parce que dañoo génn sax di joxe jumaa yi cash power ñëpp xam nañ ne cash power moo nekk problème yi Gambia fi mu nekk nii boo jëndee 700 lañ laa jox waaye Al Insan Foundation taxawal nañ boo xam ne dañoo suñ next génn bi jumaa yi ak jàkka yi nga xam ne xaw naa sori tuuti dinañ fa génne jox leen ay cash power njigi cash power kon lii foundation la boo xam ne dimbalante néew di doole yi saar bi dafa uyub foundation bi rek ñun li nga xamante ne nii loolu la saar bi wax ci loolu la ñu nekk di ko doxalee noonu kon donc ñu ngi oo ñëpp ñu fekk si ñu si jàppalante ci ñun te xam ne rek jëf jël la lu waaye def rek sa bopp nga ko defal jërë ngeen jëf oustaz. waaw jëf jël la comme ni nga ko waxee doomu aadama suñu borom daf koy nattu comme ni nga ko waxee nabtalihi gannaaw bi mu ko bindee mu doon ku ñàkk solo yàlla ne dama leen di nattu la ci sa alal nattu la ci sa wér-gi-yaram nattu la ci yi nga xam ne suñu borom mu ngi la koy jox yàlla bu la bindee nga doon ku ñàkk solo ku ñàkk kàttan jox la alal suñu borom ne maa ngi lay nattu ba xam bu la joxee kàttan yàlla mu ne maa ngi lay nattu ba xam nattu ba nag ñaari yoon dong la mooy imma shakiran wa imma kafura benn nga bokk ci ñiy sant yàlla jaar fi mu jaarloo wala boog nga bokk ci ñiy weddi yàlla jaar feneen fa kon loolu mooy li nga xam ne moo ci am su ko defee ñi nga xam ne ñoo sant yàlla jaar yoon wi nga xam ne moo yoonu sant nga xam ne yoon wi moo jëm aljana dafa am ay melokaan yoo xam ne suñu borom daf leen ko jox ci biir saar wi ne ñoom noonu lañ mel bokk na ci melokaan yooyu noonu mooy wa yut'imuuna at-ta'aama dañuy joxe ñam gis nga ñi dem aljana dafa bokk ci seen jikko mooy dañuy joxe ñam dañuy dimbale ala xubbihi la ñuy joxe nag day doon loo xam ne lu ñu bëgg la day jox yàlla ni mu ko waxee mooy dañuy xool ca lañ bëgg ñu joxe ko benn aaya mu ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun balaa ngeen am baax da ngeen di jël ci li ngeen bëgg ngeen joxe ci doo jël loo xam ne na lii de suur naa ko xaar ma joxe déedéet li nga suur kay ñëpp suur nañ ko day jëlal ci li nga soxla nga joxe waaw mu ngoog yàlla loolu la sax la hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun balaa ngeen loolu da ngeen a joxe ci li ngeen bëgg yàlla nee na ko wa maa tunfiqu min xayrin fa inna allaha bihi alim lépp lu ngeen joxe ci aw yiw lu mu tuuti tuuti xam nga léeg-léeg nit mu am lu tuuti ndeysaan bëgg na ko loolu waaye xeeb na ko tuuti na ci xolam dëgg-dëgg léeg-léeg maanaam léeg-léeg nit day xeeb dara ba du ko bëgg a joxe lu tax mooy du lii daf ko bëgg waaye xolam li mu yéene ëpp na lii mu ne est-ce que bu ko jox daal du ko bëgg a joxe yàlla ne joxe rek wa maa tunfiqu min xayrin fa inna allaha bihi alim lépp lu ngeen joxe ci aw yiw yàlla ne na xam naa ko li nga wax ak li nga waxagut ak li nga fas ci biir xol sax yàlla xam na ko moo tax fekk ña def dara nga dugg ci biir mbooloo mi joxe dafa am ay avantage yu bëri yu ci am dafa am ay avantage yu bëri yu ci am benn par exemple tey buñ ne dañoo bëgg gas teen pour daara ji wala dañoo bëgg gas bool pour ñu jëriñoo ko par exemple ñu ne bool ñaari lay jar ñu ne
100,000 wala 200,000 for example yow mi nga xam ne amoo loolu dama la bëgg a wax comme liggéey ci biir mbooloo wala boog nga jël sa alal dugal ko ci biir mbooloo nan la mel yow nga ne man ne aw ma lu gas bu wala 100,000 wala boog lu gas bu wala aw ma ko 200 wala boog lu manti doon waaye benn $50 la am wala benn $100 la am nga yëkkati ko ci xol bu sedd joxe ne maa ko joxe ci buuxóol wala ndox mi ñii bëgg gas nii yàlla daf koy nangu ku ci nekk joxe ñu ko def waaye yàlla buy fay du fay pourcentage bi déedéet du wax ne buuxóol ba de 100,000 lañ ko gase woon kii 1% la defoon 1% laa koy jox kii moo defoon 5% bi 5% kii moo defoon 30% bi kii moo def 9 déedéet yàlla du fay noonu yàlla buy fay day fay global day fay 100,000 100% lay fay day daf lay fay ne yow yaa def lii yëpp kon ala xubbihi ànd ak la muy joxe mu bëgg ko miskinan wa yatiman wa asiran su ko joxe nag comme ni ma ko waxee kii joxe du séntu fay nit di muy séntu mooy fayu yàlla laa nuriidu minkum jazaan wala shukura bëgguñ ngeen sant ñi bëgguñ ngeen gërëm ñi ñu daal nañu yàlla nangul rek waaw nañu yàlla maanaam su la wóoree ne li ngay def ne yàlla nangul na ko jeex na yow soxlaatoo jërëjëf yàlla bu la nangulee rek nga xam ne yàlla nangul na la soxloo jërëjëf de yàlla bu la nee jërëjëf ñëpp dana yëg ni kii yàlla nee na ko jërëjëf waaw jërëjëf yàlla moo ëpp jërëjëf nit ñi bis bu ne yàlla ne jërëjëf nit ñi dana yëg ne kii kenn yàlla nee na ko jërëjëf de jaataak kon yàlla mu ne nañ wuti loolu noonu jërëjëf yàlla moo ëpp wallaahi moo jara ñaan boo ko amee ku bëgg wax dana wax jërëjëf ku bëgg dana wax jërëjëf te yow doo ko sàkk kon jërëjëf yàlla moo am solo te loolu lépp soo ko yàlla nangaloo lim lay fay ci àdduna lu tuuti la waaye li ci gën a neex mooy lam lay fay àllaaxira yow man abuusan qamtariiran nga xam bis ba nga xam ne bu ñu ci àggee ñëppay tiit ñëppay jàq ñëppay jaaxle la ñuy keral mooy sarax yi ñu daan génne ci ker googu la ñuy nekk ba yàlla atte jaam ñi nar a texe tàbbi aljana soxna Ami Oustaz Moro yàlla nañu fi yàlla yóbbu waaye comme ni may wax maanaam bu yàlla defee nga jàng alxuraan di ko dégg dara dootul léem ci àdduna léeg-léeg nga dugg ci benn hôtel wala boog benn place ñu ne fii rafet na waaye àggut ci lahum maa yashaa'uuna fiihaa de wallaahi azim la yàlla naan aljana loo bëgg rek mu ñëw sa xel mi bu ci dinañ si nekkee rek mu ngi tegee ginaar nga bëgg mu ngi tegee dibi nga bëgg mu ngi tegee banaana ji pom ji orange ji soow mi oto yu rafet yi kër yu taaru yi ndeysaan amul màgget da ngay nekk xale bu ndaw li gars yi damay boo koo nee paaga mu mer boo nee meer nga gars yi bëgg a xeex ak yow wallaay de loolu amul aljana da ngay nekk xale bu ndaw doo màggat doo sonn doo tële doo manqué dara lahum maa yashaa'uuna fiihaa lépp lu nekk ci sa xel ci bànneex yàlla ne mu ngi war na oustaz nit ñi war a xam loolu tey joxe oustaz joxe diis na nit ñi joxe diis na nit ñi dangaa taxaw ne $50 sa bañuñ ko yoo xam nga ne $50 tabaxu teen dangaa ne $100 sa waaye dafa diis nit ñi sax ñenn ñi pour ñu mun ko ekkati sax def ko xam nga loolu yéeme na te ñëpp a bugg a duggi àjjana nag ñëpp a buggi duggi àjjana wante sax xëy na di nga fure lii sa al insaan la defaluloo ko al insaan sa bopp nga ko defal al insaan bunta la rek boo xam ne ñoom dañ taxaw ne nangam waaye yow li nga ci def sa bopp nga ko defal waaye pour nga mun a ne joxe leen ñu joxe boobu moom problème bu rëy laa rëy oustaz si nit ñi surtout suñu réew mi doy na waar ma ne ko doy na waar loolu laay wax toujours ñu ne yéen a ngi lebal ku bari lu mu fayee te am lu mu mun a fayee te mun a fay te du niilal dara loo xamante ne nii pour jàppalante daara yi la wax digg yàlla loolu xanaa kenn waru ko wax sax ñaari yoon loolu kenn waru ko mun a ñaari yoon waaye daal mu ngi noonu
yal na yàlla joxe dégg ak toppa waa ñu teg fa baaraam oustaz Moro dal di ñëw a yéen si wàlli manding ba tey rek am 397 0794 397 0794 Al Insan Foundation ñun ñoo ñëwaat rek dafa yéen waxtaani ànd taxaw daara di ñaax nit ñi rek nomba ba Wave baa ngi noonu ñu jàppalantee ñun ñu mun a jàppalantee daara yi te jëme yàlla tax lu waaye def sa bopp nga ko defal lu waaye def sa bopp nga ko defal defaluloo ko kenn ndax ñëpp a bugg a nag yiw te yiw nam wax dëgg yàlla foog nga am foo jaara suñ borom pour mun koo am kon oustaz Moro waxtaan baa kaddu baa ngi noonu alhamdulillah sohna Amina mbe tentu la baake yo mbe Moustapha fanan tentu alhamdulillah manke la kumo ñima moylate ake ñima baralate mashallah yo suratul insan ate ku jamala fudi hadama dum wala balwo kono wala na soro la mealon ko jarta mobe yakara ya faham mun beje yo Allah subhanahu wa ta'ala komen dantanu ndamen ako atele ite hadama dum dada kabo maniyoto yo enata muro keta ay tulol kela nyaakela ni sufo ko tangalo foy lota keta hadama din timmari mate e keta nyaabo moti ya alhamdulillah momo nyaaye jadron e be safa ni nyaata yo wokola fanan ala nate fili fambulo ako inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura ala nata silo fula landi ñaato ame forcé de ako e silo fula fel bulbala silo wala mo ala la silote marara silo wala mo silote me alonga manka ala la silote imma yeke ala la silo normalati wala yeke ala la silo ko dilati bla silo normal me alonga wala mo shaytan na silote la'natullahi alayhi baro silo nomo fanan be ita hadama dum wala nafala bi jede ha ni bulata ala la silo nom bari ita hadama dum fana na toro la bije ni bulata shaytan na silo nom ala nata fana ayita hadama dum ta ay harje ay fero dila ay fengo dila yo anata muro fana ay yamare akoy diro ke ata ala la silo kan ye diro ke ala la silo kan me yalon ko ala man sulay bulu ka fo ko ato ɗum ibe diro men kala ala la silo kan wala mo ala ibe ala la jola hanide ala man sule bul fewo fen nawto na man kita fon la nafata kan du ye fewo fen di al kiyamal ol sene ba tarre nyato ando abe asake barakati fana ila naflot yo andum ala e diro ke ako kabrai ay diro kay molle tol foy men yalon ko mo saba wala mankutu saba dunkel tol foy pour nibe diro kala sew e kana nyina wala ni be diro kela e kana nyina wala yo wala mo ale timol be wol kono yo anim foarol be kono anim mol men yalon ko ibe ala silo nyen tamo kam men yalon ko hata juntungol la moyde yo andu daralo itole mankutu flota nyi mankutu sabo kono kanto e darawo daraje alon ko ale timol bije e darawo daraje fana alon ko foarol la e darawo daraje alon ko fuarol le be ñoo kafondirinje be ñoo karande kan be ñoo kulo kan alon ko fana ale timol be jahaseri kono je hanni be manke ale timoti bari femba ka ke wallete kanto mo jamal be je ni ila alfal banda dron mo e badingol ke ci kanan ne samba ye di dara jiki kamma ko nyim fama bandrata baloron tumando na alqur'ano karam asaka fama ne mate anim fana a kuluru nyaabe ko le ala tebul suwo kono bari mbatu nga samba dara nyin kam wol sa karandi ya kulo nyin kamma asika ya fan na falat woto akamunta mankutu sabo mem fota ala mem fo ko ni be diro kala ya di wala dara e mankutu fulo beta wol kono nsa fo mankutu sabo fanga beta kandu ibe ala la silol fananka ibe ala la silol fananta moka woto nin kumem be nyama ka diro ke dara ite hadama dingo fawla na falamu bari ndesan ko sohna Amina ya fanya men akole abata mol blokon andum fenne me yalon ka manya na kole ala kila sallallahu alaihi wasallam ala jamano la saibol nata kan e kay ko na fultiyol ni e jobe tata dhahaba ahlu dusur bil ujur e ko na fult e ko kila ko na fultiyol ni jol beta wala mo barajo beta kila nata afoyo ko alfana leta baqiyatu salihato
ayo dila ko ni sal ko la al sakala verde wala mo subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ko ni fewo fe kono kunya tan saba nen saba yeke men jamoke shahada kalmote yo sayin kabrin nafultiyole fuarol je be wala nin salo banda drom e fana nafultiyola ko fuarol yelo kullo nyin nga fo yalon sa e fana ka sife misro kono e be kake kabri yalon sa e fana kake bawo be la firim barajol e muruta kila kan kotanke e kay ha yemen dinna kullo wanyarta de fana kakel yo yaaje sayin kila na tamna fo dalika fadlullahi yutihi man yasha allahu akbar akoy ñimu alal fi wala nafulo ni ala ya dila ala e fen dila ala la fi samante yalla mo me adi me yalon ko ha dita la bara ma di dol ño dan dulalam de bari be mol dan na ñaadi le to mo men na fulo be ta bulo kono wala mo iba acci kala le ya adi dulato dama yalon ko membe ko atodo insan foundation ñol sifal bawo be ngaaje le wolo kun tambila alhamdulillah mbota jang kabram burfuti kata fo mamuda yo ka yari ndaral to men yalon ko be sularin ibe hatajen to yarin de marolan ka mano dila nga sukuro dila bla dol nga tulo dila o mu fenneti me yalon ko daro dara ni futata je be se condamné isafa ko nyimu fenneti me yalon ko be sularin wallahi aske no dara dol fa don taraje lumena ngadi wolum wol fa be wala tabile la konton wallahi yo yaajale wala na ka na fulo soto ka fengo soto ala la fi samante yalam bar sayin ala la fi samante yañi foy ita ba kala ñaadi le ibe fam muna fanna was fi samante yañi ko kanto niyo abonde yadi ala subhanahu wa ta'ala ila e fam la nafa la bije mo do la nafa tije e fam kum kilo la nafa la bije yo wala na ala subhanahu wa ta'ala e kila ya fo ala fenkole ala saybole akoy ko wamu ala la fi samante yalla te mi alon ko ka di mol la men diata yata ala la jongol kon oto mbeñum bambandi la mbe murula mba senkanna momo nin ala e harje fenna diroke ni be diroke la fana yadi mol la men yalon ko be hatajunto yaren wallahi daral konkol bije jikol bije wallahi la dula kol bije wallahi ku jamal bije o sasol bije men yalon ko ibe karandrola bari bika josoto no menti mata yandu ni la dimbalam woto ñina mu kuma kamate mbe men la fala Mustafa la banke ñi makam sallallahu alaihi wasallam jërëjëf oustaz Moro Abaraka Baake oustaz Moro Al Insan Foundation ñu delu fa ñëwaat rek bala ñu tëj parce que man dama ne yàlla bu la mee alel yow dugal na la àjjana xanaa yow nga bañ parce que tey jii nii yàlla lim ne génneel ci li ma la jox nga jox nit ñi tiyaabo gi ñoo wax ci dimbali tiyaabo gi ñoo wax ci joxe rëy na te yàlla du waxeet lum ne dina ko def fuñ taxawee ne tey benn biir boo feesal ba mu fees moo ëppa yool tabax jumaa dem màkk waaye loolu rëy na di ah especially xale yi nga xam ne si daara ji lañ nekk comme ni ma ko waxee woon rek di last time ne ñii ci daara ji lañ nekk ñu ci bëri ay jirim lañ xoolal kër daara bi ñu dem mën a ustaas beeg ñoo wax ne moom xamut sax yenn xale yi seen parents si xamut sax seen waajur yi xamut sax seen tur yi moom mu ngi leen jël foofu fi sabilillah maa ngi nettali di last time ne Nabu Mbub mii moom am na daara boo xam ne moom moo fa demoon gannaaw biir kaam bi mu eggee mu ngi fekk ñoo ngi toog amuñ sax luñ taal keroog bi Al Insan excès ustaas bi gëmeewut ko Nabu mii ñoom ñoo demoon yóbbu maalo yi waa loolu yow nga dugal ci sa xaalis ndax pertement la ndax loolu pertement la yow tey benn 50 boo ci sànni wala benn 100 kon ñun ñi nga xam ne ñoo taxaw naan fii sabilillah ñun ñoo cee gën a dee waaye nag tiyaabo bi tamit dañ ko éenee ñëpp moo tax ñu taxaw ne nañ leen jàppalante kon doog mu ngi noonu li yàlla diggee ci saar bii nii ku ko xool te yàlla dig la jàmm di nga fa bëgg a dugal loo xam ne sa ëpp na loolu ndax doomi aadama moom ci jàmm rek la xëcc ak lu neex parce que yàllaa ngi wax xam nga ne kuy ëpp teraanga yàlla la ëpp teraanga yàlla la daxaat teralaate yàlla la gën a grateful kon doog mu doon loo xam ne si biir réew mi la ñun ñëpp ay Gambien seen doomi Gambien yi ñoo fa nekk ñu jàppalante ak ñoom buñ xoolee Sénégal suñ dëkkandoor yi rek buñ ne daara ñëpp ay jóg taxaw jàppa ci te terew tam ñu ngay jàppa ci leneen waaye Gambie booy dëkk boo xam ne di nga oote daara ba sonna
pour nit ñi génnee seen dara def ko fa sax daf leen di diis kenn xamul loolu lan la kon donc mu ngi noonu tey waxtaan wi lii la woon Al Insaan Foundation ba tey de waaye de ñun ñu ngi bëgg a gaaw a xaadi parce que oustaz kat ñu liñ laajte dafa bare lu waay am sànnil ñun kay ñu ngee muñ de waaye dinañ waxaale tamit ñu xam ñu dinañ ko waxaale tamit ñu dégg ko yoon yi moom noonu la dafa métti waaye oustaz yoon bi métti la de oustaz war ngaa wax si méttiti yoon bi oustaz Moro yow sax waxtaan leen ci yoon wi bii moom da ngeen faa teg seen tànk ngeen may ma wax waaw lu tax yoon yi yàlla métti yéex boo ootee kenn dimbale waaye tey buñ ne woon pati sabar show bu soobee yàlla di nga doyal nit i 5000 la nit ñi di fay di dugga i gala subhanallah 5000 si benn guddi di nga fayal sa jabar fayal keneen ak keneen dugal ko fii ñu ne la dimbaleen ñu benn 100 wala 50 nga ne laa doo ko def loolu yéeme na de waxtaan leen ci loolu waaw mu ngi noonu waatuhum min maalillahi alladi ataakum suñu borom nee na alal ji ma leen joxe leen ci te comme ni ñu koy waxee rek maanaam du joxe fii sabilillah suratul insaan day jàngale ne dana tax a tàbbi aljana te comme ni ñu koy waxee aljana yàlla mu ne wa ida raayta thamma raayta naiman wa mulkan kabira mu ne soo gisee aljana soo gisee foofu da nga gis xéwal gis nguur gu màgg xam nga nit ñi di tax ñu rend yëpp xéwal ak nguur dong la wallaahi yàlla mu ne soo demee aljana da nga fekk xéwal ak nguur gu màgg aliyahum siyaabu sundus yére yi ñuy sol moom yére yu ngeen gën a fonk nu mu tudd ci àdduna maa ngi ko wax na bu tey ci suba si sànq yu gën a rafet nu mu tudd waanu jas na maa ngi ko wax na bu tey ma ne ko na bu daaw ma ne ko boo riitee suratul insaan danga dee kontaan yàllaa ngi wax gaamen yu green yi di sol ak silver yu bracelet di wax taraanga yu rëy yooyu noonu xaalis yeeg or yeeg wallaahi takkaay yu rafet yeeg wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura naan yee nag moom dina si yee nag moom mu ngi noonu yàlla mu ne inna haadaa kaana lakum jazaa lii nag ak fay la waaw wallaahi kaana sa'yukum mashkuura mooy la ngeen daan def ci àdduna te yàlla gërëmoon ko moom lañ leen di fayee nii te nit ki lu mu naan rek ni aljana boo demee buñ la indilee dara par exemple buñ la indilee banaana wala pomme boo ko gisee danaan daf mel ni banaana la ni doon waaye yàlla mu ne soo ko ñemee neex ga ñuy neex ma ne ko neex ga moo neex na utee banaana yi fii yooyu banaana de oustaz yàlla bu mu ñu umpa yal nañu yàlla jox ca banaana yaa dinañ seedu neex ya suratul insaan mu ngi noonu waaw suñu borom da ci woote lépp doomu aadama di ko xamal fan la jógee dëgg la lan moo tax ñu bind ko ak lan mooy ak ëllëgam te suñu borom dafa bëgg ñëpp seen ëllëg doon aljana moo tax yàlla ne wallahu yad'u ila daaris salaam yàlla mu ngi leen di woo ci këru jàmm gi kon nañ ko woyu si yonent bi woo ko ne ñëpp dañ dugg aljana ba mu des ku bañ aljana ñëpp danañ fa dugg ba mu des ku bañ ñu ne ko kan moo bañ mu ne képp ko topp dana dugg aljana waaye koo xam ne yaa bañ a wuyu si nag ku yaa bañ aljana du forcé kon yàlla woote na yonent woote na lislaam woote na te li leen di wooy ñëpp dafa am ñoo xam ne yàlla dafa leen di yombalal aljana maanaam li tax waaw al insaan woote nañ ci woote bi yàlla ak yonentu waaw waaye comme ni mu wax mooy dafa am ñoo xam ne yàlla dafa leen yombalal aljana mooy yàlla jox la alal joo xam ne wóor na la sa àdduna ne lii mënoo ko joxe mënoo ko jeexal ci àdduna kooku sa aljana su la yàlla defalee tawfiq yomb na kon yàlla na yàlla bari ñu defal tawfiq di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp di leen jox ndox daje insha allah xam naa dañuy tàggatoo foofu noonu ba semaine bi nga xam ne moom la ñu dégg sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ni a jembe ñim beela ten ala la yamarola mu bawo misilmolu ata bayila fo doolu so soton kono men ye lon ko ɓe moolo hakkilo bulandi la kila la yamaro kan sallallahu alayhi wa sallam ballighu anni walaw aya ala fana subhanahu wa ta'ala anata moolu yamara ko
wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin yo kila ko nga futandiro kama hannaɓe kela aya kilente yo ala fanan ko alño hakkilo bulandi kantum hakkilo bulando ka muminol nafale andu ngalon ko programme o ñim mbadara kam mbadi misilmol le mbadu muminol pour ñin kam man bese ke amoy lati ko kumol mel fon bese ke bara lati ala fana inshallah ñin kam man bese bula nafa ko no dunya jani alkiyam lolon sene yo ba sohna Amina Mbow ata fana lota amo fla sungla compagnie lo amalo fewo fen kama pour ka alquran o kidimandi ka dino kidimandi yo ka fuarol kidimandi anin daral wata nin kumen be nyama nyimum fanan kan juti lati amum fanan kan hajolati pour be ngam bloka fama je momo koma afanya men iman jutu fenna adoyata nyaawnya e sembo men no dro yadi $5 lema $1000 lema fewo fenna mo sembo fewo fenno dro ya we fay nyen kama asa futama nyen kama asa di dulal la dame alon ko lebe sulare donc ba on tanga cede yala nseyta nga cede ya ka fewo fen so ata fon la kodo aka dundi sain daral bi je men yalon ko amalla fe fango fo jambarin sa fo daral bi je daral nani mais yalon ko non to dara sabanta nga mel lombar sai ay dara nano fanal la faje dara kele la faja kada dara nana ka wal da samande every friday o ma fon la ko dolte amanke insan foundation na kodite afon la ko dolo wata yo ando wati fana be subol tala daral tema ngo be cda yo nyin dom fana a telephone téléphone na tata nga mano sang nga cda am fon ko do mutam bulo ko nga mano sang men dara fo man boti jama man boti tannim feng nga tala daral tema dara warola ibe man boti fula soto je ye sukurol soto je fana ye tulol soto oto nin kumembe o nyama nyimu kulete me alon ko alhamdulillah momo e ko do di je dron e salon ko e mari ma fay bar yadi ala Allah subhanahu wa ta'ala oto alma ala ya mutambe alma ala en beso manta don la foundation nyim fana alma ala baraka keje ngamen nyinin je alma nga fen soto men siato de fa ala o mari alma ala ya fring foundation ni alma ala ya yirwa alma ala ya fa kayro alma ala baraka ba keje alquran o barakot wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina jërëjëf oustaz jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo seetaan ñuy jaajëfal tamit nag Fulbe TV ñoom ñoo dee àndaa ñun ci programme bi ak am page Al Insan Foundation bi tamit ñu ngi leen di jaajëfal xam naa nag fii la ñoo em this week ak yéen ba next week insha allah jërë ngeen jëf وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير